salaamaaleykum Macky naa def Sall maa ñëwaat li nga ne fan yi des la jël naa la moom waaye réew mi bëri fuy metti fuy xasan rek wallaay Achim naka Mariem ñoom def naka ñoom Amadou ñëppan ci jàmm rek waaye alhamdulilah am nga 2 minutes ma boole la am ku ma la booleel am nga 2 minutes am nga merci beaucoup Macky Sall ngaari lam toore pour ko de xanaa Amadou Ba mii rek Amadou Ba man léegi laa toog déglu information yu ne daa jël 500 millions jox ko promoteurs yi pour ñu tëgg ay làmb te da koo bëgg a def 1 milliard waaye yow Macky Amadou Ba mii li mu nekk yaa ko ci bàyyi wala yaa ko jox réew mi na ko defal lu la neex ba tax na lu ko neex lay def Macky Amadou mii daa xamul fii metti ci réew mi ma damay laaj rek s'il vous plaît walaay Achim damay laaj donc moom daa xamul fii metti ci réew mi xamu ko walaay Achim xamu ko Amadou nee ko réew mi fii ñaar yiy metti dundu gi ak wàllum faju gi ñaar yi dañoo suuxe ñooy metti gisagul benn promoteur takk morceau wala barasaar bu ruus taxaw ci mbedd mi ne dafa manqué lu mu tëggee làmb yoo xam ne bu ko tëggee ba pare ci poosam la jëm gisagu ko mbër yooyu promoteur yooyu muy dimbali dem ña ngi maye takki jabar di maye 30 millions Aziz nga baal ma dégg nga ña ngi takk seeni jabar di maye seen 30 millions yor seeni millions di noos mun def leen di jàppale ay 1 milliard li ma ci gën a métti sax mooy dañ ne Amadou Ba waaye yow Amadou Ba moom xaalis boobu fu mu yor fu mu ko jëlee ci poosam la ko tibbee jox promoteur yi ci poosam la bu dee loolu de mu kenn mënu ci dara waaye damaa yaakaar ne bu dee xaalisu gouvernement bi moom lay jël di may ay promoteur ngir ñuy tëggi làmb nee ko foofu du urgence du priorité foofu du urgence du priorité 1 milliard boobu ak yeneen 1 milliard yu mel na ñoom ñar a jëm ci caaxaan nañ ñu ko dajale dugalal ñu ko ci dund gi ak wàllum faju bi dégg nga de réew mi foo làmb mi ngi bóoj foo làmb mi ngi xasan foo làmb mi ngi met nit ñi dañoo jeex tàkk ndax lekkatuñu naanatuñu koo gis mi ngi mer laajteel dugal ci ko seen koñ am nga yow seen koñ ñoo dëkk dugal seen koñ nga def pot à pot dugal ci kër gi laaj leen kañ leen gëj a reetaan réew mi kenn reetaanatul koo gis mi ngi guux ay lexam mer bay futt parce que lekkul naanul xol yi neexatul Macky ngay jël ay milliards di ko def ci ay làmb nga xam ne gisoo fi kenn kuy tëgg 2 combats par jour ak wala 2 combats par semaine te chaque jour nga dégg ñu ne nit ñun dañoo soxla pour am énergie bu ñu liggéeyee réew mi dañoo soxla minimum 2 repas par jour donc 2 repas par jour pour am énergie boo mën a liggéeyee pour sukkal réew mi boo mënul am 2 repas yooyu noonu état bi war na cee jàpp ba ñun ñëpp ñu am une souveraineté alimentaire ak une souveraineté pharmaceutique ñaar yii tànk amuñu ko énergie bu ñu liggéey réew mi wallaay Achim duñ ko am Macky Amadou mii nekk mu génn ci caaxaanam yi réew mi weesu nañ fu ñuy campagne moo fi amatul kenn campagne dul li ñuy gëm nañ ko ba pare li ñu soxla xam nañ ko liñ bëgg xam nañ ko jërul muy sonal boppam élection yi wallaay Achim Macky Sall duma la ko nëbb élection yi Macky Sall Amadou Ba boo ko joxoon budget Sénégal mu campagne ko sax mënu faa romb 5% du ko romb nee ko mu génn caaxaanam yi te bàyyi suñu xaalis bi muy passer di ko campagne soxla wuñu ko lekk geeg naan gi mooy urgence mbay mi di doog a pare nañ dem subventionné ko nit ñi di ndax ñu d'ici quelque 1 mois ou 2 mois sax au moins mbay mi mën a sauver benn partie aux alimentation nit ñi yéen tamit nag bàyyi leen caaxaan wala Achim Macky Sall yaag sa gouvernement bi yéen a xaramu rek xamu leen priorité xamu leen urgence xamu leen fii metti wala Achim